asalaamaaleykum mbokk yi ñu ñëwaat ci yéen ak ci beneen secret bii moom pour képp koo xamante ne da nga am problème mu bët moom bii moo ci gaaw dama koy sax wax mu gaaw maa ngi nuyu ñëpp ne di ziar ñëpp dafa xaw a guddi moo tax baat bi suufee ndax fi mu toll ñu ngi ci 4 heures lu teg bii nag pour nga ki liggéey ko da ngay bind kun def bismillahi rahmaani rahim def salaatu ala nabi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam après nga def suratul fatiha waaye aaya boo dem da nga say dugal allahu nuuru samawati wal ardi allah aaya boo dem nga def si allahu nuuru samawati wal ardi ba fatihatu kitaab bi jeex soo paree nga bind xaatim bi nga xam ne da nga koy wërale allahu nuuru samawati wal ardi nga bind xaatim bi ni soo ñëwee ba suuf nag gisoo fayekoon bi daal di bind si 2023 da nga siy bàyyi waaye si suuf nag fii ci ngay bind nag sa tur waaw nga bind sa tur soo ko mënee bind arab baax na boo ko mënee arrêté nga arrêté ko waaye fii ngay bind sa tur bu ko defee après nga xooj ka saa yoo xëy suba teel nga di si seulement mu ni incha allah rabbi bépp feebaru bët boo mën a di am moom moo xam koo xamante ni bët yi day jooy ak yu ñu mel yooyu noonu yëpp incha allah mu ñu fekkee moom nga am incha allah yooyu daa tàq si koog moom si kàttanu yàlla ak mbaaxam faatixatul kitaab ngay bind aaya boo dem nga bind si allahu nuuru samaawaati wal ardi après nga ñëw bind xaatim bi nga xam ne nga ànd ak tasaan boo ñëwee bu si fay yokkoon bi 2023 la nga si bàyyi nga bind sa tur